أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومقتف بآثارهم إلى يوم الدين. هذه قصيدة الشكوى إلى بعض أشخاص العادين المتحرفين المتمردين الغافلين المكرهين عن مواقف الكتاتب في السنغال وما ضحاها. mbokk yi kon ginnaaw buñ sante yàlla jul ci yonent bi, lii ak xasida la goo xam ne dañ ko def rek ngir feeñal sunu njàmbat jëme ko ci lenn ci nit ñi nga xam ne dañoo amee melekaanu jeng lool, waaye amee melekaanu féttirlu, waaye amee melekaanu kontur, waaye amee melekaanu càggante, waaye amee melekaanu sipp lépp loo xam ne gërëmal borom bi la subhanahu wa taala. rawatina ñi nga xam ne seen décision mooy taxaw ngir temm xeex taxawaay bi nga xam ne daara Sénégal am na ko ci suñu société ak mboolem réew yi nga xam ne nuur nañ ko. kon njàqare gi nga xam ne daara am na ko ak mettit bi nga xam ne moom lay dund ci naqar woowu ci tiis woowu ci leen sadd bayit yi ngir ànd ko moom, waaye dem ci ba jeex takk. lu mu ko jaral nañu ko, moo tax ñu def bayit yi. bayit yi nañu defoon ko ci baxru tawil bi. kon bismillah. ma jug man te fas yéene waxal daara jooyle ko, gëtëm yaa ngi tuur ronqooñ yu dul fer ngirum naqar. ma jug man te fas yéene waxal daara jooyle ko, gëtëm yaa ngi tuur ronqooñ yu dul fer ngirum naqar. dañoo nangu ay durwaam yu teg tuuma cib daram, di salfaañe ay xàqam dëkkee tooñ ñi xëy ko dar. garaatam ba xëy naax saay ci suñ penc réew mi tey, di fawriisa ay lekkool ci nasaraan bi ngir na bir. diggan leeka parparloo ci ñoon daara ak lekkool, di jox ñi di xañ ña nit ba kañ nag ci génn far. lu meetar ba def sib jee ñu d'accord na jaadu na, lu sëñ daara def ci ndog ñu xas ko te duñ ko far. te neewaana ab lekkool bu mankit la koy doxal, te daaraa ngi naa wooy wooy ku may tin ci sam naqar. di warlul ma di ustaas ci impôt yu mat ta doy, te sëñ daara yaa ngi ñoom di kay lépp di muñ lu tar. te wallaahi ak pay nag ci ñoom ñii la war di jëm, ndaxit kat dañooy tànneef ci kaw suuf fa yàlla buur. te ñooy def ci sun ndaw yi xoraan mi di ngeen ji koom, di def yar ci sun askan ba fekk leen ci réer gu tar. nga seetit sunuy palpal yi am sun gouvernement, dañuy xeeb ña di sëñ daara ngir rëy akuk soxor. te ñoom ñii lañuy noccee ganas mooy na daara fay, ku def jee luñ tuut tuut ñu far gaaw ne xus sa kër. ci mbetteel balay rus ci mbetteel te duñ tàggoo balay rus fa say njaboot, te lay pamti pamte jëlalem teg la soog yu tar. nga des foofa yow dongit di xaar bis fa tribunal, ñu koy teg sa kaw ay daan yu tiis ngir sa tur na far. di tasit bi lépp dossier ci atuy suñuy média, ngirug yàq ak tuumaal ci sab der lu jomb far. awaay li ba kañ nag ñun dañoo xat ci biir la réew, yërëm leen ñu ngeen dakkal ngir ak njaam te def ñu gor. te gàddaay bi lépp duniyaa te dem dëkk xabru yaa, ni moo gën li ñuy jàmbat ci aw tiis ak wu naqar.
te sax yéen du tee ngeen wax ci mbon gi fi réew mi tey xanaa nuur ci ay caaxaan di def rek lu faj sa lor di àtte ci ay droit yu lislaam bi nanguwul di jaay doole sunu askan ci kaw nut aku soxor salaaman salaaman masa yow daara am nga ndam ci sagleer la ñuy niitoo ba xëy fekk yàlla buur salaaman salaaman masa yow daara am nga ndam ci sagleer la ñuy niitoo ba xëy fekk yàlla buur dalal jàmm maa ñëw tey fi yow doon sa kerkaraan te maa ngi di rango jaasita sànqa ngir sa lor bégal faw bul saalit di jaaxle ka tëb di dal borom kun fa yakkoona yi sa wettal te moo la far ba tax kon ku lay fontoo di gàkkal sa der bi yow dafay mujj naax saay mais du am ndam ci lii mu nar sa lampum nga neel bee tax su ñun kenn jàqatul sa leer gépp a daj kàppit te duniyaa bi fépp wër ku am fit banaa day jug ne day màbb gi la leer ne seen tug fayu mbuugal ku koy akki not ko far ma ndax tey jotul waay waay ci suñ réew mi ngir ñu xam résultat bi daaray def ci ndaw yi ci wàllu yar ma ndax tey jotul waay waay ci jox daara ab cërëm na lislaam da koo séddoon cërëm bii bu leen ko giir ma ndax tey jotul waay waay ñu xam daara ak nitam ne ñoom kat dañooy takkoog la gën fiig fa yàlla buur ma ndax tey jotul waay waay ñu foog daara teg ca kaw ndax it mooy ki nuy fanqal lu fiy tiis de mbaa di lor ma ndax tey jotul waay waay ñu faw riisa daara yi nangul leen fi seen droit te bàyyi xuloog soxor ma ndax tey jotul waay waay ñu fonkaat fi daara yi ci dund ak ci ay koddaay ak i taax yu jëkk taar ma ndax tey jotul waay waay ñu njukkal fi daara yi ci seen yittewoo Qur'an mi far sant yàlla buur te ngeen yeewu bàyyig nuur ci yandoor gu yàgg lool te ngeen àtte ciy droit ci kaw dëgg bañ di lor na ngeen xam ne yàlla wax ci Qur'an ko àttewul ci sab téere yaay kàccoor di tonkat di ab yëfër ba tax kon ku doon dëngal na tuubi te sax ci njub balaa dee di fab ruuxam bu dee ci anam gu tar mayam fii di sàkkootit lu waay man ci ñaan na def ci buur yàlla def saay way mu doon ndam lu mat te foor mayam fii di sàkkootit lu waay man ci ñaan na def ci buur yàlla def saay way mu doon ndam lu mat te foor di ñaanal ku dib sañ daara mbaa ngay ku leen sagal fajug aajo fi dunya wa uxra bila kadar di ñaanal ku dib sañ daara mbaa ngay ku leen sagal fajug aajo fi dunya wa uxra bila kadar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin